sëñ Thierno ko jur sëñ Thierno sëñ ma jow pax ma àndoon ak Serigne Touba kii way juróom bu góor wàlliwu Kamal la sëñ Thierno góor yàlla la way juróom bu góor këram gii mu nekk fii ci gaar bu ndaw wàlliwu bu ne fekk na ko fii ci biir kër gi sëñ Taxaa gane si na ko fii indil ko xéewal yu bari ne ko damaa bëgg rek nga waxtaan ma ci Serigne Touba sëñ Taxaa ak ni mu toll ak ni ko yàlla def ak cër bi ko yàlla jox ci yoonu murit mu ñëw seet si ki nga xamante ni moom mooy sëñ Thierno moom sëñ ma jëw pax sëñ Thierno abu fii ngeen dugg nii kër gi ki ko moom sëñ Thierno wàlliwu Kamal la Touba xam nañ ko bu baax a baax waaw moo tax moom la Serigne Touba ne woon aranil xadee im naan bali wax baax dal ma maatu wala ma maa soas bali waaw kooku ni mu àndoon ak Serigne Touba booy juróom bu góor sëñ ma jaw dafa doy waar waaw bari woon xam-xam waaw nekk bokkoon ci góor yàlla yi sëñ Thierno nekk koo xamante ni wàlliwu la xam-xam bi bari waaye fi mu toog rek la toog foo ko séenu wax de sax bariwul kurus gi rek ngay gis ci loxo bi waaw bu bëgg lu lool bëgg ay taalibeem waaw ma jokk ci moom nag muy sama sëriñ di sama xarit di sama wëllëre daaw ci màggal gi heure bii bisu màggal fii la ñu tëju ci néegam bii lu war a mat 3 heures de temps sëriñ bi di waxtaan ak man di ma soñu ci àddina loolu yombul nga am sëriñ boo ko nuyoo mën a la diw jaar ci sa tur jaar ci sa sant loolu rek da yombul loolu dafa neex mais boo amee sëriñ jébbalu ci moom saa boo ko nuyoo xamul sa tur xamul sa sant bàyyi ko fa te xam ne mënu laa jariñ dara mais sëñ Thierno heure boo ko nuyoo mu jaar ci sa tur jaar ci sa sant toog waxtaan ak yow ci àddina wax la ndaw bu bëggee mucc ak bu bëggee raw nan la war a def waaw ñu ngi koy ñaanal suñu borom yal na yàlla yokk leeram te taas na ci barkeem ci bi waaw te yàlla bàyyi leen fii ngeen dese barke bi muy Seexuna mi muy Seexuna di ñaari Abdoulaat yi xam nga sëñ Thierno dafa am ñaari doom yu mu tuddee sëñ Abdoulaat moo tax ñu naan ko borom ñaari Abdoulaat yi Abdoulaat bu ndaw ak Abdoulaat bu mag ñu ngi leen di bëggee ñoom ñëpp di nuyu baaxee foo tourné boo gisee sëñ Thierno yaa ngi ko gis ci wetam sëñ Thierno bu tourné sax li bu lay wax daana la wool ma baaxee ana baaxee waaw loolu nag kóolute la waaw ñu ngi lay ñaanal yàlla na ngeen dese barke bi ci barke bi Serigne Touba Xaadimu Rasuul jërë ngeen jëf mbokk yi li nga xamante ne mooy kaddu yi nga xamante ne jug na fii muy ay kaddu yoo xamante ne kaddu ngeeneel la yi nga xamante ne Baye Balla daf na ko seede muy suñu doyen di nit ku baax tamit nag wax dëgg yàlla di ñu won yoon wi di ñu teg ci yoon tey ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy ci màggal gi di ñaan yàlla nañ ko yàgg di ñëw ay at yi bare baax di la ñaanal yàlla su moom yàlla la fi yàlla bàyyi yàlla may la fan gudd ak wér yàlla gën a yokk sa dëgëraay ak sa taxawaay parce que ne mun nañ ne même bu man teenu ñëwaatoon adduna tamit doo defar sa toogaay parce que dem na bàyyi fi kër gi mais téye nga ko téye nga ndongo yi téye nga taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare di la ñaanal ñu dugg ci waxtaan wi di la wax ne li mun na ne depuis bi ñu xamante ak yow ba léegi chaque at dañuy ñëw ak moom fekk fii ku tedd ki xam naa ne amaana sax ci màggal gu mujj gi diir gi mu def ak ñun bari na ba mu ngi yedd ci mbir yi mel nii di waxtaan ak ñun image yi nañ ci gën a di taxaw dañuy xool lu rafet ñu di ci wax ak lu rafet ñu di ko génnee boobu nag ndénkaan la woon waaw ndénkaan la woon te ndénkaan googu xam naa ne kóllëre googu du feccee ko ci ñun bu ko ci àdduna moo tax tey ñu ne dañ ñëw gën a féddal kóllëre googu noonu ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk taalibe yi ñu ngi leen nuyu ko mu leen siyaare ñu jiital ci nuyu Cheikh Mouhamadou Moustapha Khadim Rasoul jiital sëñ Moustapha ak mboolem njabootu Cheikh Khadim gépp di leen nuyu te di leen siyaare di ñaan yàlla màggal bi ñu dugg ci jàmm gën ci jàmm ci barke Cheikh Khadim yàlla dimbali ñu ñaanal Serigne Thierno seen wasila ñu yaakaar tey ak ëllëg seen borom yokki leeram amiin waay yàlla seen borom loolu ko yërmaane fa mu nekk bis bii moom la ñu amoon amutoon beneen bis yittee màggal rek la amoon màggal rek a yitteem waaw den loola kàddu gi ba nga ñëwaat rek ci laaj yi waaw ren ñu gis nga def taxawaay bu am solo taxawaay bi nga xamante ne ni tey gën nga wane ne man Thierno jugu fi mu ngi fi waaw loolu nga wane nga génne ci valeur alal ju bari nga def ko tey ci màggal gi waaw boo xoolee tey tollu budget ay millions yu bari ku ko lim gileem yaa ngi takku nag yaa ngi takku benn yaa ngi taw gan xiifut kenn marut
taxaw nga taxawaay maam Thierno te lii la digle woon te yaa ngi ci loolu mbégte moomu noonu noo koy yëgee. waaw mbégte moom ni ñu koy yëgee maanaam mooy dañ cee loolu moom dañ cee am nuñ koy waxee dañ cee am ak rëccute gi mooy liñ def dañ koo xeeb ndeysaan ndax moom ci lii la ñu nàmpatal ñu juddoo ba léegi daanaka bi ñu am fukki at mataar mi mën na ci seede dëgg la daanaka lépp daa mel ne lii taxoon lii bis bi taxoon tey màggal gi taxoon laa bëgg a wax ndeysaan ndax dañoo wan yoon wépp wan nañu lépp lu ñu def fu mu ko daan defee fu mu ko daan defee ku mu ko daan jox ak ku mu ko daan jokkalanteel kon bu ñu wanee ginnaaw tey daa loolu la ñu doon jàngal waaw lu muy def rek nañu ñëwal Abdou ñëwal Abdou baax a ñëwal defal lii yóbbul ma kii joxal ma kii loolu nag yàlla dimbali leen de kattan bi mu amoon sax xëy na amuñu ko waaye suñu borom dimbali nañ ba lam daan def lépp fexe nañ ba suñu borom dimbali ñuy def waaw xëy na moom lam mënoon kenn mënu ko waaye suñu borom dimbali nañu ba jox nañ ci kilifa yi ñu ci war daan jox léegi la suñu jox ko ci jaboot bi ak ñu daan jox ci koñ bi addi yi mu daan jox waaye ay nag def noonu berne day bi say rey nañ giléem rey nañ nag ak wi lañ doon séddale yi far ngeen agsi dafay giléem bi ci kër gi lañ ko jëmale ak njaboot bi waaw ak njaboot bi nag moom daal li ci des it ñu parce que ko jëf ci bis Sëñ Tuubaa bi rek fii ak suba lu fi des it dañ koy jëmale ci bis bi rek jëmale ko ci waa incha allah loolu am na solo loolu nga nekkoon nit xam ne bras droit ram nga ci lu bare xam nañ ci dara parce que bari na image yoo xamante ne sax yéen ñaar tout le temps yore nekk nga nekkoon ki nga xamante ne yaay bëtam yaay ay tànkam yaay làmmiñam tey li wax sànq si début ci émission bi naa tey daa def émission bu triste boo xamante ne nii voilà parce que lu daw yaram la ñuy def nii tey parce que ki ñu doon defal lii te defaluñu ko moom lañ ko defal waaw buñu ñëwee ba am sañ-sañ defal ko la nekk ca moom sol na ko ci mu ngi ci moom waaw moo waral tey émission bi ma dama ne ko émission bi tey dina xaw a triste tuuti waaw lool sax parce que ba si ñun ñi nga xamante ne ñu ngi journalistes yi xam nañ maam Thierno waaw xam nañ ko ci ni mu mel ak yaatu gi ak tabe gi mu tabe ak social yi doon def waaw bu ñu musaan di ñëw dañuy gis ñu dimbali gi doon dimbali ci suuf doomu adama yi ci lu bare tey nga waaw waaw du bari waaye bi ma amee juróom-ñeenti at waaye dal ci kër gi di jóge Pikine lañ dëkkoon boobu ñoom seexu naa ak ñëpp nii laa leen doon fobee barke Cheikh Rafal sama sama yaay Mbaye ak Baro mu ngi ci biir soxna mbenn ko yóbbu mu jébbalu sëñ Sadio barke Cheikh Rafal sëñ Thierno ko booleeg moom ma ñëw terrible kii doomu Diouf la sama yaay ko ngénte ji xam nañ bu baax ñu ma terrible woon Pikine di ko yëngal sama yaay jàpp sama loxo uuf ma ci kaar ñëw indi ma ñëw ne ko sëñ Thierno Matar a ngi nii dimbali ma sonn naa ndax xeex rek nag laa am ne man def ma leen lu dul xeex waaw def ma leneen nag bu ko waxee sëñ Thierno ko daanu may ki ne ko mbay dana baax waaye xam nga ku jaaxle ñëw am na loo xam ne boo ko waxee sëñ Thierno pour mu bind nii téere jox la problème la yombul de ci ndox wala daal la say loxo ma ñaanal la barke sëñ Cheikh Fall mu yéeme sëñ Modou Diaw Pax ak Cheikh Rafal ku ne xam na man bi ma demee ba jébul sëñ Cheikh Ndigal Fall ci laa xamee mbir mi ni mu demee ndekete ak li ma indi ci kër gi mu sëñ Modou Diaw Pax ak maam Cheikh Rafal ba sëñ Modou Diaw naan ku tedd ki mu ne ko loo bëgg mu ne ko mel ne Cheikh bi la ba mu ko naan raw na waaye fu mu teggee tànkam nga teg ko fa di nga seen pënd ba lu dul loolu may ñu ko kenn ku dul sëñ Modou Diaw barke Cheikh Rafal sëñ Thierno nag ku ko xamul dégg nga ko waaye baaxe mii ak sëñ Fallou Diaw mi ci biir ak Cheikhouna mii ñoom ku ne xam na sax complicité bi ñu am ci seen biir bëggante barke sëñ Cheikh Fall démb sëñ Fallou day témoigner ci moom ba man affaire bi daf maa ndax yombul doomu baay yombul daal te léegi naafeq yi tas nañu kër yi waaye bëgg naa nag ñiy déglu ñu déglu barke Cheikh Rafal sama képp koo xam ne kër sëñ Thierno gi njabootam gii yaa ngi koy ruurte wala nga leen di fexee jaxase wala kenn ci njaboot gi ci biir ñoom ñëpp nañ ma dégg ku ciy fexe pour di ci gaañ kenn wala di blessé kenn barki Cheikh Rafal doo ko fekk wala boo ko fekkee dootoo ko tal bind leen denc nag maa ko wax man dof bi dama ne njabootu sëñ Thierno gii lu fi sëñ Thierno takk ba bàyyi ko fi ku ko bëgg a fecc dootoo ko tal li ma leen di dénk lenn la nañ moytu waxkat yi ndax am na ci koo xam ne tey mën nañoo bëgg dara ci Baye Baaxe ni ñu koy defee rek ñëpp xam nañ ko Baye Baaxe yow moom dangaa baax nag waa diw moom li mu def moom nangam pour bëgg nga wax te léegi enregistré rek lépp la ñuy def te
yóbbu ki lay indil moo lay yóbbul ki lay indil moo lay yóbbul kër gi nag taskat yi yéen laay waxal yéen taskat yi yéen tasaarekat yi yéen laay waxal naa fekk yeeg waa bi jiibe yi ak mag ñi nga xam ne sëñ Thierno bàyyi gi mu leen fi bàyyi ñu war tey jii jël njabootam bi takk leen ci benn say ñuy wut fu ñu farak di wut lu ñuy ruteeg lu ñuy jaxase te teguñu ko dëgg man buñ ko tegee ci dëgg sax bëgg naa waaye sëñ Thierno jël njabootam gi bàyyi leen fii ngeen war leen a boole yéen magum yi di dugg ci këram gi pour tasaare doom yi barke Cheikh Rafal sëñ Fallou du ko seetaan dégg leen li ma dootu leen ko tal de barke Cheikh Rafal du ngeen ko tal waaw sëñ Thierno nag koo ko xamul mooy ji ma li sëñ Fallou Mbacke ne woon Samba mi mën na kanamam man gannaawam mu tarbiyu sëñ Fallou ba mu jël soxna meen jox ko tarbiyu sëñ Fallou ba mu ba sëñ Fallou def nii mu def sëñ Thierno ku ko laal xam ne laal nga laalaat kii nag dañ koo tarbiya sëñ Fallou bi ñu fiy mujj lu sëñ Thierno wax njaboot gi nañ dalal sëñ Fallou bàyyi baaxe mi néegam danaan xat sama njaboot gi daan jël di ko ñi ñoo yaatu ñi ñoo baax man nag xoolal man li jëntiwuma ko man sama dépense kenn yokkaluma ko man sëñ Tuubaa Cheikh rek laa bëgg lu waay yor leneen jëlal mën naa koo bàyyi ak yow man Sëriñ Tuubaa Cheikh laa bëgg ngir yàlla macha allah li mu dogal ci ñun nang nan ko fii damay ñëw siyaar ba pare soo nga dem siyaare sama sëñ Cheikh Ndigal Fall ma dem wax ko sëñ Cheikh Ndigal wax ko sëñ Thierno sëñ Thierno ma sëñ Cheikh Ndigal day ñëw Gosaas ma ne wax ko sëñ Cheikh Ndigal Fall mu ne ma bu mujj bi xaw ma Norvège la ma xaw fan la ñu gisee nga xam ne kon am na nu mu demee kon nag man Maxtaar man barki Cheikh Rafal sama maam bu dul dara dinaa jël wakaana jàng ci képp ku nar a sonal njabootu sëñ Thierno gi wala kenn ci biir njaboot gi yéen laay waxal ku ci ñëw bëgg ci sonal loo xam ne tegu ko ci dëgg Cheikh Rafal maa ngi koy dagante barki wakaana ak xam doo leen tal barki seen Cheikh bàyyi baaxe nag dañ lay sant di la gërëm toog nga sa toogaayu bàyyi ñoom xam nañ ñëpp dañuy defar lépp ba mu pare amul forcé Fall looy forcé neexut daa war a ñëw naturellement lii yàlla la te kii ñàkkul fit de ku foog ne ay làmmiñ ak ay ruux ak ay sungu fay wuti leen beneen pexe sëñ Thierno moo ko yoral boppam gërëm gi moo koy téye njabootam gi moo leen di téye bu yeboo ngeen noppal seen bopp kuy dajale ñëwal dajale njaboot gi ku ci nekk magum naa féq ak kii nag wala ngay ruutale njaboot gi bu yeboo nga xam ne doo ko tal doo ko fekk te sa njaboot du ñu am jàmm maa ngi jéegul bu wér nag Fall nekk barki sëñ Cheikh sama njaboot gaa ngi nii man ak sama yaay daan ànd kaar la ñu indi barki sëñ Cheikh ñii toog kaar la ñu indi foo dem ñu ba 9 ans ba am ñaari soxna di leen jiital di ànd ak say doom waaw nga xam ne kon ndigal Fall anamu kaay maam Cheikh kaay maam Cheikh kaay yow kaay ñëwal kaay nii jarul sol tubéy bu gudd dangaa kii yoon ñëwal rek kaay nga ne loo wax ci sëñ Fallou damaa bëgg nga màddaal ci sëñ Fallou ma dégg waxal yaraw ci mboolem loola yaay Alaaji Fallu yaay Mustafa yaay Muntaxa yaay waliyo géejug mindeef gi ay gi neex na Mbàkke Seex Fallu Alaaji Fallu Mbàkke yaay Rasulullah yaa xal yoonu Makka ak Madina xarnu bi naat na ay melok sa beena Alaaji Bara Mbàkke sana biina bay ba ko def alaaji muy alaaji di jaajalib alaaji kaar suñu waaji ku soppi Serigne Fallou boy dee tabi aljannatu laay ku noonu bàyyi soxna men Bara boy dee naari yàllaaw ku soppu alaaji Fallou boy dee tabi aljannatu laay ku soppu alaaji Fallou Mbàkke boy dee tabi aljannatu laay ku noonu bàyyi soxna mben Bara boy dee naari yàllaaw zalika Fallou laaye yutibu mayasa ku soppu alaaji Fallou Mbàkke boy dee tabi aljannatu laay léeg rek la suula laay di ko rekku muy mel ni kéemaan mu rangu koy nga neel ndaw góoloor mu teela saamaan dégg ngeen wolof ni lu daay takk bàyyi kuréel Seex Bamba moo di ceebu mi tax daal di takk bàyyi kuréel moo di magi Seex Mustafa tabax jumaa ji
nga marwataaki safa am nga ngëneeli yàlla xutbulaayi am nga ngëneeli bamba xamdulaayi sariyatu haqiqatul iman alaaji Fallo lay lay faal ilalay seex bayib góor ñi yaa mat borom faal ci yàlla la ilaha ci yàlla mi la ilaha illallah lay lay faal du fa seer ngay biram jobi ca ngay ya baax faal waaw ilalay seex bayib góor ñi faal kenn ngay faal ci yàlla la ilaha ci yàlla mi la ilaha illallah bismillah faal no ngay dooro jambi tàggo ti borom faal ci yàlla la ilaha illallah ci yàlla la ilaha illallah leen magal bàyyi góor ñi la ilaha illallah te bàyyi góor na nga baax la ilaha baax la ilaha illallah bilay bay baaxe baax la ilaha illallah bilay sëñ Fallu baax la ilaha illallah waaw dama doon kii rek waaw li des dañ koy kii waaw barke maam Seera Fall waaw xamale lu yàgg rek dëgg la kon foo dem ba am ay doom ñu ñëw taxaw di fa sikar fii man aw ma jot barke maam Seera Fall boo fi gisul woon yàlla du mu fi ñëw barke Serigne Cheikh borom digal Fall man Fall yàlla rek laay wër waaw kon pour ngeen xam ne rek li may wax nii seede baa ngi nii barke Serigne Cheikh Fall maa ngi tuub nag day jéggalu bu wér bu ñuy dal fii boobu suñu way jur yi ñoo fi dal boobu xale yëpp di duwul barki Cheikhul Khadim nekk suma nit nag nekk nit su baax koo xam ne ku ma bëgg na nag ndeysaan sikkiwul ñu ànd bëgg sëriñ bi nag sikkiwul wallaahi looloo ñu boole barke Serigne Cheikh Fall bi ñuy dal fii ànd ak ma joojo ñig booba xale yi kenn judduwul ci waaw mën naa wax ne boobu ñun ñi ñëpp kenn denc ko ci sox parce que loolu dafa yàgg 95 96 yooyu noonu suñu way jur yoo fi doon dal ñuy ànd ak ñoom kóllëre googu moo nu fi bàyyi ba fii may waxe jëm sëñ Thierno yal na yàlla yokki leeram daas na ci barkeem bàyyi baaxee yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax waaw di jégluwaat ci kàddu yi nag waaw di ñaan suñu borom bi dara tewul nan ko ñaanee woon sànq rek képp kuy njabootu sëñ Thierno yal na la buur yàlla teg loxo yal na yàlla suñu borom def ci yow barke kër nag li koy doxal lenn rek la mooy kilifa ki mag jiitu ña ca des ñëpp topp ci bu ñu ko defee rek incha allah lépp mën naa baax te sëñ Thierno moom xam nañ ci moom loo xamante ni ñàkk na njabootam gi ñàkk boo xam ne def ci ñoom yar suñu borom mën na ko dimbali ci ginnaawam yal na yàlla barkeel. suñu wénte lu mu wax dane koo sëñ Fallou dane ay bang koo xajowul ay bangam mu taw ko kilifa dëgg la sëñ Fallou wax dégg li ma lay wax nii koo xajowul ay bangam mu taw ko kilifa laa wax dañ lay jox cër bi nga topp jiitu te yërëm barke maam Seera Fall lu la wax li sëñ Cheikh Digal Fall doon wax naan ko sama ni ma def ba boot sama doom bàyyi sama njabootu bàyyi gii def ko te muñ rek moo la koy may muñ fii nag gis nga lii ngay gis nii ku ko fi def dina fi am ku ko fi def di ko ndax borom moo ko fi def moo ko ñaan sëñ Cheikh sëñ Fall c'est fini barke maam Seera Fall ndeysaan jërëjëf waaw kaddu yi am na solo lool sëñ bi mooy li nga xamante ne mooy yi fi jub yëpp rek vraiment mais tey man sax da ngay jàll ndeysaan am solo loo Naar Fall suñ bëggoon ko laaj tuuti rek diggante ak waajuram bi ñu tëjee foofu rek ñu bëgg la laaj tuuti sa diggante ak maam Thierno lan la woon waaw maam Thierno de suñu diggante dafa mel ne mën naa ne man sama waajur man sama sëriñ la man sama sëriñ la te
nàmbutal ci ma nàmbutal ci sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul moo tax ndax dañ ne ma nit mën nga ko yaakaar gëm ko waaye jikkoom moo la fiy moo lay téye ci moom ndax jikkoom ci Sëriñ Tuubaa man moo ma téye ci moom waaw waxtu wi bu daan jot ñi nga xam ne xam nañ ko wala bokk man mi nga xam ne jege woon naa ko mën naa seede ci moom xëy na bu weeru safar tey dañ ne tey la benn fanu safar bu jotee ba tey ji bisu màggal bi moom dama daan wax ne ma ko fi faatu baa nga am fi am tudd baa muy ngénte du ma la ngénte du ma la saraxam billaahi wal kitaab loolu wax na ko bataay sama waajur bi ma jur mën naa ci seede ki xam na ko nelaw na mu ne ma boo libu du ma ko ñaanal bi alali sëñ Tuubaa laa yor du ma ko ci def nga xam ne man maa dem lebi ñu dëjal ko ñu paree ci njaal mi la fay loolu pas-pas sëñ Tuubaa mënatu ko xam mosuma ko wax nit waaw nit ñaan loo na ko ba tey mu ñëw ma jaar sama loxo ma ñëw di ko yut ci weer wii bu ma ñëw jox ko dana baa xëy abari caaxaan weeru sëñ Tuubaa du ma ci laal xaalisam denc ko ba bañ na dañ jëndi nag ren jii ci daaw ci mucc daaw bi ci dem maa dem retiré ci banque 4 millions ak li ko taalibe yi jox nga xam ne dem jël lépp li mu ci ñaan lépp nga xam ne mataar bu ko siyaaree ku mën a doon ak man ñii sax siyaar bu mën a doon mu jaar sama loxo du ko dencaat man maa koy denc sama compte wala ma dem denc ko fu ma xam ba bis bi jot daa mujj sax bu ma ñëwee ne ko lii diw de la jox de mu ne def ko nanga ko daan def da si waxaat ba bu ñëwee suba la ñuy jënd nag yeeg gileem yi man maay dem moom du ko laaj sax waaye man maay am xel bu may dem yóbbaale ko bu ma ñëwee ne ko yëf ya dégg nga mu ne ma baax nañ dem ba dara lépp la ciy def alali boppam mu waxaale ñu kon kooku pas-pasam ci sëñ Tuubaa ëpp na ni mu séqoon ak sëñ ni mu mel ci sëñ Tuubaa nag man moom loolu laay wax léegi dama ne jikko ji moo ma fi bàyyi ci moom du day sama waajur rek ma topp dëgg la waaw waaye tax tolluwaayam ci sëriñ bi man dafa doon waaw ndax am na ku ma sa amoon ci njaboot gi tout tànk ñaari seex yi son borom boole ko mu am ñaari seex mu di ko woo ma toog téléphone mu wuy téléphone bi def ko may libre maa ngi toog ay heure diggante gee timis mu ñaari góor tombanteeg weeru safara bi su maam mu ne ko man de damaa bëggoon tout tànk yooyu maam kenn ki dama ko bëgg a tuddee sëñ Tuubaa mu ne ko sëñ bi proposé ko question maa ngi toog ne ko keneen ki koo loo ci namm mu ne ko dama ci namm tuddee la ko sëñ bi ne ko mukk kooku kenn duñu boole benn biir bi ñu ko tuddee kenn du tuddee kooku sëñ Tuubaa di ma ko tuddee seetal keneen lambel keneen xoolal loolu xam nga ne bu doon sama classe gi dama naan alhamdulilah rabbil alamin tuddee ma kontaan waaye moom xoolal fa mu gisee ñaari ñi bokk biir tuddee ki sëñ Tuubaa tuddee ki sëñ Thierno moom xalaat taalibe googu mu ne ma kooku kenn du ma ko tuddee wallaahi si maa ngi toog danaa ko fekk mu ne ma kooku biir bi mu juddoo ñu tuddee ko sëñ Tuubaa aw turandoom ñoom ñaar ñu ne sëñ Thierno ñoom ñaar ñu bokk benn biir kooku kenn du ma ko tuddee xoolal boobu taxawaay loolu dafa kawe loolu màggal gi ñoom ñii fekke nañ ko Matar mi li muy tële nga xam ne suñu borom bi mu fiy jógee am na 96 ans bi muy nelaw daaw ñu ànd jënd giléem yi ñuy teewe nañ daralu ndindi ñu ànd ba daralu ndindi ci otoom 96 ans nga taxaw ci biir nag yi 9 heures lañ fa dem ba 14 heures fi mu toog wàcc ñuy xaaj nag yee kat ak di jënd ba mat mu ñëw di ñëw fii la jubal si ba ñu yeew nag yi ba noppi nii ma def noonu la daan def bu ko nit ñi ne toogal Abdou Baaxe mën na ni mu ne leen mën na ko waaye dama ci liggéeyal sëñ Tuubaa bis bi bis bu ñu war a sonn ñu xam na ci daal waaw day génn fii ci baas bi te xam ne liñ koy jox du dara fii waaye day génn fii ci baas bi génn ci nag yi ñu def li ñuy def ñëw toogaat fii tojaat ko defaat lii ñëpp fekkee ngeen ko loolu fekkee nañ ñëpp lu may seede loo xam dëgg la fekkee nañ bari na fekkee nañ ko ba màggal jeex mu daal di delluwaat te xam nga ne at yi fi mu toll ak kattan geeg yooyu yëpp waaye yooyu yëpp moom li muy xool parce que sama sëriñ Tuubaa mais ren ci màggal gi sentir benn yoon ci côté manqué na la waa màggal gi li ma ci sentir nag xam naa moom moo def ci ñoom ndax moom day mel ne mi ngi ci biir néeg bi waaw mel ne man yëgu ma ne sëñ Tuubaa néew fi waaw day xam naa dëgër googu moom man yëgu ma ne moom néew fi yëgu ma ne néew fi yëgu ma waaw yëgu ma loolu sax yëgu ma ko nag xam naa moom la waaye am ma benn sentir ne sëriñ bi damaa jug war koo nuyu ji gisuma ko wala damay dugg ci néeg gisuma ko gisuma loolu man ma gis que ne dafa mel ne mi ngi suñ biir fit bi waaw fit bi ak jom gi moom ak leer na te luñ ko defar rek xeeb nañu ak leer na mi ngi ndax moom
man bi ma dalee ànd ak moom ak tey ci jëmmi màggal gii di ko organiser ak moom ñii fekk nañ ñii daanaka mën naa ay tout tànk lañ seen kanam ak badu mi ñoom ñëpp mën naa ne la man li ma corps du mètre nga xam ne man damay bind du ma bàyyi dëgg la 807 nag rayal la ko sëñ Touba 807 nag magal ren bi non du ren waaw man bi ma dalee ànd ak moom laa ci màggal gi ko organiser 807 dalee ànd ak moom nga wax set nag yoo xam ne rayal na ko sëñ Touba la jiitu moom xam ko waaye man li ma ànd ak moom nga xam ne tëral na ko sëñ Touba at bu jot damay corps du mètre li ñu jënd ci nag wind naa 807 nag 807 gëléem rayal na sëñ Touba 144 gëléem 144 giléem bi mu fi daataan jóge xar yi rey na 116 xar ganaar rey na 280 2900 xar defal na ko sëñ Touba moom ci lu ma xam man loo xam ne moom sama loxo la jaar li ci des nag yeneen yu sew sew yi mënoo ko xam natt ko ci as bi mu am rek moom waaw fi mu man àgg ñoom man maa ngi doon foog ñoom waaw avant kon waaw lu mu doon def man avant di fi ñëw man di màggal si jeex xalaatal après avant loolu nag moom maanaam xam nga dañoo ñemewut ne moo gën a bëgg sëñ Touba ñëpp waaye man moom xam naa moom ko gën a bëgg li mu gën a bëgg sëñ Touba moom leer na moom dabu ma ko ndeysaan waaw dabu ma ko ndax pas-pasam fi mu àgg sama waajur wi ma jurum di jigéen faatu ma ñëw di ko wax mu ne ma lii alal sëñ Touba la du ma ko dajale dama lebi est-ce que loolu foofu la pas-pas sëñ Touba mu ne man maa lebi nag yi dëj yaag yëpp ak la ca dem biñ dajalee ba noppi mu wàññi njaalam mu jox ma ko ne ma fayal waaye lii cartable bi ci liggéeyu sëñ Touba bi laa ko jëmal loolu foofu dama daan wax ne ma ku fi faatu safara baa nga am ci tudd baa ko mën a doon gannaaw safara waaye sama dërëm du ci dem man lu ma yor sëñ Touba laa koy jox te bi mu fi bëgg a jóge ci pas-pasam ci ni ngay gisee mooy lu ko jiitu 2 mois avant mu fi jóge bis màggalu Daaru Musi waaw ci suba gi la ma woolu ma ñëw waaw ko ndeysaan moo dongaam yi amoon ci daara yi ak vidéo bi mën naa ko wan ni dongaam yi ñëwoon ci daara yi yëpp mu ñëw toog ma ñëw toog fekk maa leen fa jiitu ñu jóge Gosaas ñu day ci daara ji ñëw ma toog ni fekk ko muy ataaya ñu toog nii mu xel ataaya jox ma goro ndeysaan ñu naan gone yi nekk gor ak ñëw xam nga dongay kese rek mi ngi mel ne mu ñëw kër sëñ Cheikh Ndigal bàyyi faali kese ñëw ma ne ñii daa mel ne ñoo soxla sëñ Cheikh Ndigal xaaral ma randatu tuuti waaw ma daal di jug dem ci kaw benn donga ñëw woowaat ma ne ma kaay wusi ma ñëwaat bi ma ñëwee goro ndeysaan mu ne ma looy demee ma ne ko damaa gis kat damaa mos a fekk jataayu dongay kese ma bañ leen a rax ma ne xëy na ñoom dañoo am lu ñu la soxla wala lu ñu la def wala dara looy waxtaan ak ñoom mu ne ma li ma leen di doyee da nga ma cee mat seede ndeysaan ma ne ko am yow damaa bëggoon nga xam ne ñi dañoo am ngërëmal yàlla ak yonent bi sëñ Touba ndeysaan yeewi naa leen bis naka tey tas ay daaraam koo xam ne dafa jóge tas yi daaraam lu jiitu 2 mois avant muy faatu daa tas yi daaraam loolu moom man sa vidéo bi mën naa ko woon adduna bi ma ne ko sëñ bi loolu lu ko war ndax moom dawul wàcce ndax moom nee na sëñ Fall dana ko woon xaju fi da ngay déglu ay imam sam yu bari mu ne nee na sëñ Fall dana ko xaju fi te loolu man xam naa ne xaju fi ndax moom mos sa wàcc nee na sëñ Fall bi mu fi jógee wàcce wu ñëw ko gërëm naa la sëñ Mourou bu sa jang jëlaat ko wàcce wu sëñ bi lan noonu ndax nee na man damaa yàgg ci daara ja lool di liggéey ba benn jour ma gis ñu ñëw ci daara ji sëñ bi di leen wàcc ñoo xam ne maa leen fa jiitu mu leen wàcce di leen ñaanal di leen may ngërëm man mayu ma ngërëm nee na ma jël sama xaalisu fukk booba xaalisu RD yàlla nee na ma ñëw sëñ bi daal ko ci tufli mel ne koy listi xaar te man damaa bëgg a xam ci lan laa ne man ne ci daara ji boobu ba léegi ne ci sama ñëw fi fekk sax wàcc nañ sëñ man xanaa man sëñ bi daa xaw dëgg la nee damaa ñëw jox sëñ bi nuyuwaale ko addiyee ji toog nee na bi ma ko nuyoo sëñ bi ma xëcc sëgal ma nee na ma daan may rëkk ñetti rëkk ne ma dafay xëjut doxan dem moo tax nee na moom mu xam ne du wàcc ndeysaan kooku du wàcc waaw te it sëñ nee na ma sëñ Fallu nee na ma bi may jox cërub sëñ man jow paxa ne ma mi ngi nii laaj ko ñu jox la ko nee na ma ne ko Mbàkke loolu dong laa soxla mu ne ma leen na koy maye kaña kaña jooju fi mu doon yàgg na ko wax tey laa koy maye sax moom mosu ko wax maa ngi moom ak yàlla ko xamoon nee na ma baatu kaña boobu sëñ Fallu dana ma kañaa koy maye mooy liggéeyal ma ba kaña ba mu jeex nee na kaña jooju kaña ji baat bi boo ko fiiree 74 ans la moom 74 ans la dund ak sëñ Fallu dem loolu tey laa ko ma soxla moo ma ko wax Cheikh Ibrahima Fall loolu kenn xamul bi mu ñëwee dërbiye sëñ Fallu 74 ans la dundaat kaña 74 ans sëñ Fallu nag kañaa ko mais mooy toog fi di ma liggéeyal ba kaña mu jeex keef la alif nuun jiin muy 74 sëñ Thierno 74 la dund ginnaaw sëñ Fallu
kon loolu moom ay mbiram yéeme na sëñ Fallu ne ma kañ te kañ na laa dund loolu toog nañ mu ne ma baa xam nga ne man kañ na laay dund loolu man wax na ma ko bu yàgg waaye man ñëwee ma ko tey laa koy doog wax ci waxum mosuma taxaw ñu sax wax waaye tey mën naa ko wax ndagam jóge na waaye nii la demee waaw muy nit koo xam ne nag moom ku liggéeyal sëñ Touba la ku am ngërëmal sëñ Touba tas daara yi ne ma ñi dañoo am ngërëmal sëñ Touba daara yi dama leen a gërëm bi doo ngay jógee mu ñaanal leen ñu jooy mu ne ma dugub jaa nga fa gerte gaa nga fa machine yaa nga fa fas yaa nga fa tracteur yaa nga fa àndal ak dongo yi nga jox leen gerte gaak dugub bi ñu jaay ko te dem ak mu amul départ machine yaag jur gaag lépp jaayal ma ko ma indi ko def ko ci liggéey Sëñ Tuubaa bi lii la ma wax man yéen nag bu leen soobee mën naa leen àll machine ya àll leen jur ga àll leen lépp ngeen bay ba déwén ngeen amul départ waaye ren moom man bëgguma ko ma bay dongo yi dem bay motul 2 mois sëñ bi wàcc dongo yi ne ko ñun li nga ñu tànnal lañ bëgg li nga ñu wax loolu la ñuy def dañuy dem bay ndax lu daa mel ne loolu sag bëgg mu ne ma waaw ñu daal di jug ñoom ñaanalante jooy def seeni jooy jug ñaan ma daal di dellu ci moom man bi ma ñëwee ma ne ko sëriñ bi man de damaa am lu ma lay laaj benn question man damay laaj ndax dongo yi dañoo def dara ca daara ja daa am ñun jotal ba nga tas daara yi ni ndax loolu dama ko mës a gis dalaa yéem te foog nga laaj xëpp ko dëgg la mu ne ma baax wallahi azim moo wax ma ko danaa ko fekk ak màggal bi mu ne ma baax defar daa laaj taxoo te man mënatumaa defar kenn ndax toll naa foo xam ne at yi ma am mënatumaa taxoo kenn di la defar bala ma leen tardel nag ma yeewi leen lii la mujj wax ak man ko mu ne ma lu yoo tax ma yeewi leen loolu du hasard moom gore jaw waaw loolu du hasard jàkk ji jumaa ji ngay gis ci loxoom la ko teg waaw jumaa ji tabax na fii ngelamu danaa leen yónnee image bi ngeen monté ko ci photo yi inshallah jumaa ji def na ci 500 millions 4 sooroon 24 mètres la ko def maanaam mën naa ñeenti këri Ndakaaru la boole clôture ko def ko jumaa ndax daa tabaxal sëñ Mat Jaw jumaa fële ca Gosaas yaakaar naa gis nga image wala mas nga faa ñëw mu tabax ko 12 mètres carrés mu ne ma damaa tabaxal sëñ Touba fële sëñ Mat Jaw laa tabaxal sëñ Touba dama koy doublé sëñ Mat Jaw bu amee benn sëñ Touba ñeentam lay am def ko ñeenti sooroon muy 12 mètres bu ne jël benn sooroon laay ma nga ca jumaa ja tëdd te jumaa ji foofu lañ ko denc ma nga ca jumaa ja tëdd moo gore te jumaa ji daa liggéey ba wàcc jërëjëf Mbacke jërëjëf am nañ contentement bu baax a baax vraiment di wax ne waxtaan bi bu ñu ko soobee xajul rek ci image waaw di la ñaanal tamit yàlla ñaan suma bàyyi fii yàlla may la fan gudd ak wér waaw yàlla nga dund ak raw kilifa gi ñaanal leen ñu daal incha allah rabbi ba ren ji liñ def bu déwee nañu def lu ko ëpp yàlla nga def lu ko ëpp nag moom la ñuy roy waaw te neexut a roy daa dëgg la waaw moom la sëñ Mat Jaw la sëñ Tuubaa waxoon Cheikh Ibra Fall sëñ Mat Jaw rek seen diggante mooy da ngay seen pënd bi waaye moom doo ko jox dëgg la waaw ci bëgg sëñ Tuubaa pas-pas bi ak jëf ci mu ne su ko ci jox te nag bi mu wàccee dama lay wax lii foog ma wax ko bi mu wàccee ñoom ñëpp a booloo topp ci ginnaaw sëñ Cheikh na ak sëñ Cheikh borom ndigal ñoom ñëpp a nangu dama ne ñoom ñëpp a nangu topp ci ginnaaw si maa ngi woon fii maa ngi fii woon ñëw naa maa ngi ci biir juma maa ngi fii dëgg la fekk na la fi lépp ñoom ñëpp a boot ànd ak sëñ Cheikhouna ba ñëpp ba ci màggal ga ba ñëpp xam nañ sëñ Cheikhouna lañ àndal barke Cheikh Raval kon li may bëgg rek mooy ñu dimbali ñu ngir yàlla ñu tasal njabootu sëñ Thierno gi ngir yàlla li yaa war a sóoli sëñ Cheikhouna nit mi war a jiit na jiitu yërëm tuut tànk yi topp ñu ànd liggéey sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra lii la sëñ Thierno bëgg jërëjëf kontaan nañu baax a baax jërëjëf ko fekkee ay at yu bari amiin waay inshallah amiin waay jërëjëf